أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسلم jërëñu ci nettali waxi Sëriñ Tuubaa ji ñu jëriñu ci képp ku dégg yëpp mën cee jëriñ ci mboolem taalibe yi te gëm Sëriñ Tuubaa li ma leen di wax nag lu ci ne lépp lu ma wax ku jëm Sëriñ Tuubaa loo mën a waat ci alxuraan lay doon waaw yaar ma déggoo ci làmmi Sëriñ Tuubaa wala ma dégg ko ci ku ko dégg ci làmmi Sëriñ Tuubaa rek lay doon loolu nag Sëriñ Tuubaa daf ma sa toog di waxtaan ak mag ñi ba mu xaw a naaj Sëriñ Mbay Saar mi daal di wax ne yàlla yeewi nit ñi am na ñu amagul jël këpp te biir xiif na ak biir regg ni mun ñoo waxtaan te jël bu sirite wàccee kenn fa woon sarax te man dama yalwaani sëriñ ma ni ko Babacar Sarr bàyyi samay waxtaan nga yàq sama waxtaan kaay mu dikk moom nag sama saa liggéey sëriñ mi ci waxit sëriñ bi da ko woo sol gi nañ ko solon gees ne ko bu ko wan xam nga kooku moom dootu wax bu mu dikkee sëriñ bi ne ko jaaxaanal mu jaaxaan sëriñ bi tibb suuf jàng ba mu yàgg mu ne ko ŋaal mu ŋaal mu sol ko ci gémmiñ bi rokk suñu ne ko demal fee bu ko wane te diggaluma la ko sëriñ bi daal di tàmbaleeti waxtaan sëriñ bi daal di wax ne dama leen xamal ne de dama leen bëgg a xamal ne de fekk saam ji tay man jariñu daal liggéey ñu dër def sa tànk di daw ba mu bënn mbaa mu dagg ndax nga fekke ko su ngeen demee ba ca kanam saam jotaay day jëlali naa ko dootu gaaw a mën a xam waaye koo fekkoon dong dana ko jàtte mu jafe lool ci jooja jamono te jamono ji de dana def di yem lu lëndëm te kenn du xam lu koy leeree daal di wax ni dama leen a bëgg a xamal nag jotaay yi ñu ni toog ëllëg ak yi ngeen di bàyyi ëllëg wax na yooyu mooy ren al mu jaalsatu dunya kulluhum sabatun kulluhum fa man jalasa yaltaqiyaani minhum sayhaani daal di wax ne adduna juróom-ñaari jataay la jataay boo ca toog da nga fa jële yaari yëf yooyu nag ma xamal leen ko daal di ñoddi kees gi di ko bind ba noppi firi ko mbooloo mi ci wolof ana nam ko binde dane subba jataay wàlliyu la mu di raasayn ak baa daal di wax ne soo toogee fi wàlliyu da nga fa jële suudu dunya wa barakatu daal di firi arf yooyu nag raasayn boobu moo di suudu dunya baa bi moo di barakatu mais foofu toogee ci wàlliyu rek da nga fa jël yaar yoon mu daal di bind ne taxi mu di ayum ak aadam dellu ne jotaayu xaalim la foofu toogee ci alim da nga fa jële xilm wal xikma nee da nga fa jële yaar yooyu ci jotaayu xaalim nee na mu daal di bind suqi mu di siin su tooy ak xëy ndëgal mais jotaay aji ñàkk la mais boo toogee fi aji ñàkk da nga fa jële suurullahi waxee naat ndax aji ñàkk jooju le léeg-léeg nga jaar ci woon jot jëmm joo xam ne ji ma nga fab ay der def ci téen la fab ay der def ci wóom yi di dangu di doxee soxlaam boo ko ne jàkk te xool ko te xalam sa xol nga ne man nekkuma bala maa dee yàlla def ma néew dee kii day yërëm naa ko nee na
kookee boo ko xoolee ba jóge fa da nga dooloo li la yàlla jox da nga sant yàlla it mooy subhanallaahi joojee mooy sin soosee xaaf ga muy kennaatu ji moo di doylu jooje daal wax ne xeru muy alonk ak raa ne jotaay aji woomal la mais boo toogee fi aji woomal mais alonk googee kër su duniyaa da nga fa jële xër ci sàkku adduna waaw raaga orxubatul maali da nga fa jële xër ci bëggub dërëm rek moom nga jële ci jotaay aji woomal mu ne nimma jotaay buur la soo toogee buur ba ne ko buur walis yàlla nee na kon de fàtte nga yàlla ñun googee moo di misiyaani da ngaa fàtte yàlla kon ñun nga masiyati lay kon mooy nga yàlla ku fàtte yàlla mooy nga daa ne yàlla kay allahu malikul mulki tuuti mulku man saa topp na ko nag ba ci bi xayri isaabit ne ko kay mooy buur mu ne simma jotaay jigéen la muy deel ju tooy ak miim mu ne sillu wal masiyati gàcce ak mooy mu ne dal la mu di laat ak laam ne jotaay bu ne la nee na la nga fay jële moo di léeku wala bi ree ak po rek ree ak po nga fay jële ne kon nag ñett jotaay yu njëkk ñi na ngeen leen topp ndax yoonu àjjana la yoonu àjjana la te wëccu leen ko tawattu ñeent jotaay ñi yoonu safaan ba la wàllu suufoo ndax Sëñ Tuubaa bu tuddee àjjana ñaari ngay lekk du ca teg sa war ndax bari teggin nga rek waaye bu ne ak suufoo rek nga xam ne moom bu tuddee àjjana sa waraay moom mooy safaan ba rek waaw loolu la ci kàddu yu borom Tuubaa yu mu dénkan mbooloo mi la ba tey ka saalika léegi danoon ku nekk loolu rek ku ñuy wax Alaaji Alsaan Ndiir ku bari alal la mu nga dëkk fu ñuy wax Ndakaaru cay jamonoom mboole mi ngi buy boole na paral siyaare ko nuyu ko ne ko day Mbàkke ba ko sëriñ bi laaj ne ko luy say tànk ne ko day Mbàkke ba ko sëriñ bi laaj ne ko luy say tànk maa nga bàyyi ko ca Ndakaaru doone ni sama asaka ci yow ndax dañ ne asaka nañ ko jox koy jaamoo yàlla sag jaamu nag gisuma ko ci àdduna de man tijaan laa waaye nag teewul ma xam sag jaamu rek amul ci àdduna sëriñ bi ni ko tubaarkàlla mu ne ko moo tax muy ci la ko sëriñ bi ne ko def na lu baax waaye nag may dama bëgg nga ñëw dellu Ndakaaru soo demee ñii ma lay wax nga wut leen soo ko xamul nga dem ci ku leen xam nga laaj ko yàlla sàkk na juróom-ñett ñoo xam ne ñu ñoo war a lekk asaka soo demee ci alim daan la ko xamal nga jox leen loolee ndax man damay dindi asaka kuy dindi asaka doo lekk asaka ndax kon ku rek kuy dindi asaka koy nangu addi doo lekk asaka kuy dindi asaka du lekk asaka koy nangu addi du lekk asaka sim nañ ko ci moom kon nag soo demee boo ko laajee des na la ko wax soo ko xamul nga ko xam mu wax la ko su ko defee ñooñu nga jox leen ko kon ba tey am nga yoolu mën nangu ko Alaaji Alsaan Ndiir jóge na fi sëriñ bi dem na Ndakaaru na ko sëriñ bi dikk leen def na ko del seeti ci sëriñ bi indi ñeenti téeméer te booba ñeenti téeméer jafe na lool ndax booba benn dërëm wàdd na ku ne ndax boo amee tur perkaal ñeenti koppar la waaye ja nag ñeenti téeméer ngor du booba jafe na mu dikkati sëriñ bi ne ko la nga waxan day
def naa ko mu ne ko waaw mu ne ko luy say tànkati mu ne ko dama bëgg yent te yooye yow rek laa defe ne yaa ko mën mu ne ko su ma ko xamee te muy lu yàlla daganal day danaa ko def bu dee waxe daan la ko wax te muy lu dagan te yàlla sant ma mu ne ko waaw li ma leex de defe naa du araam mu ne ko waxal ma dégg mu ne ko am naa alal lool mboolem li bu yëma dëkkal maa leen faral waaye nag dama amul doom ju góor jenn doom jigéen képp la ma yàlla jox ma bëgg na ñaanal ma am doom ju góor joo xam ne ji su ma fi bàyyi koo mënu ni firin ci yàlla ak ci yant bi mu mën a ko àggaleel mu ne ko ak lan mu ne ko damay jaay ak jënd te bëgg mu barkeel mu ne ko ak lan mu ne ko damaa bëgg gudd fan lool ndax mën a jëf loo xam ne lii danaa ko mën a jëriñoo yowmal xiyaamati mu ne ko ak lan dafa ko ne damaa bëgg gudd fan lool ndax damaa bëgg liggéey fi loo xam ne dana ma jëriñ yowmal xiyaam dama ragal dee lool bëgg su ma dee rek wuti àjjana bàyyi dem sawar yooyu mooy li nga bëgg mbag sëriñ bi ne ko li nga bëgg day lu jafe la mboole mi nga bëggee dara li ci yombut waaye nag des ne tegtal yoon waxee boo ko jaaree te wàcculoo ko da nga am la nga bëgg ana muy lan doom jooju nga bëgg da ngay dem ci jigéen joxe bëgg na la nga bëgg ko ay bokkam bëgg la nga am loo ca def te la nga ci def lew fa yàlla muy asaka su ko defee day boo ci amee doom suñu borom dana ko sàmm soo mu def la nga bëgg alsaan tontu ko ne ko man day mbàkke loolu mën naa ko baax a baax sëriñ bi ne ko defal ndànk bul gaawtu de ñëw ma soo ko defee am doom man loolu waxuma ko ndax doom yàlla koy dogal dama ne bu ci yàlla dogalee doom laa wax moom miy dogal ba nga gis doom ju góor joojee nga xam ne yàlla ko ci dogal moom dana la ko sàmmal faw moom mën laa wóor boo xamee da nga jaay ko jënd te bëgg mu barkeel na nga jaay lu bindeef ya bëgg te nga yombal njëgg kon day loo jaay barke dana ca nekk ndax jafe lu njëg day wala te alal ba mu jafe nga di ko jaay ci sukuraat lay nekk moom sa sukuraat dana métti lool ndax da ngaa amul yéen man ci bindeef yi soo xëyee da ngaa bëgg a gudd fan na nga wattu yaar fecc ak bokk ak daw war ma ndax yàlla tëkku na ko laa tan xas layman ba te tawt fii di yàlla ko wax ci alxuraan ndax loolu day mën naa gàttalu kon soo xëyee da ngaa bëgg boo dee rek wuti àjjana bañ a jaare sawara na nga seet la yàlla digle nga nekk ca faw ba faatu boo ko xamul nag nga dem ci ko xam mu xamal la ko nga seet la yàlla tere nga bañ faa jaar faw ba faatu boo ko xamul nga dem ci ko xam mu xamal la ko yii ma la wax de soo defee nii ma la wax de da nga am li nga bëgg yow asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bi leen ci tege ci mbirum alsaan ndire mu delluwaat ci moom ba mu fa daata ñëw sëriñ bi da ko ne kon nag danaa la xamal lii ci mbirum ekkam sëriñ bi da ko ne tombal ko
juróomi jiim waaw da ko ne asta da ko ne julli jàng jébbulu joxe genn juróom yaa jaay jayu jeelu jooy jaanam loolu ñi la ko tënk alsaan ne ko man de mbàkki li xaw ma ci dara damaa defe ne da nga ne kuy julli waxtu yàlla wi sëriñ bi ne ko te yàlla tax mu ne ko ngay jàng tiirub alxuraan mu ne ko te yàlla tax mu ne ko nga jébbulu cib sëriñ mu ne bu matub sëriñ waaw nga jox ko addiye mu ne ko te mu lew jannatu mu ne ko feeg bayu ko jannatu rek la borom alsaan ne ko waaye man lay jaay yooyu dama koo xamul sëriñ bi ne ko yëpp ci jiw yi laa la koy fëgal da ko ne boo dee jaay ba nga xam ne njaay mi wuñu ne la te yi defuloo ko njaay mi dañoo bëgg àqi ndey àqi baay asaka bor yooyu yëpp sadaxe mi ngi ci biir njaay yooyu yëpp da nga génne ko dara bañ ci nekk ci biir njaay nee na bi ngay jaayee te loolu nga tàmbal ko ci biir njaay mi nga ci def dara yaa ngi jaay mais boo ko deful day bari ba nga jayu xeem ñëpp boo jayoo nag nee na sunu waram daal indi jeelu ana jeelu ga lu ci tegu xanaa jooy ana lu ci tegu xanaa jaanam wala si billahi jën yi daal fukki mbàtt la ko ci jën ci jën ji rek tey bi nag noonu moo def wala fi ni lay defe way mboolem ci nekk woyu subaatu ko tënk tënk ba li ci ay tënk lay doon rek wala fi nii li ciy tënk di ko fi waaw sëriñ bi waxaat na leneen li nga xam ne mi ngi bëgg a dem te kenn foogu ko dikk na fi xay googu tiim néeg Cheikh Ibra Fall bi Sëriñ Tuubaa demee toog ko buntu ba ci romb jaan woo kilifa yu bari ba nga xamee dikk naa parce que ba nga xamee sëñ Mbay dikk na fa nu ànd ma yor meewam gëléem sëñ Mbay yanu say ma tuyaa ko këllam ba nu dikkee ba sëñ Mbay jébbale loolee sëriñ bi daal di wax ne nañ ma woole ma jëmb si la ak Omar Batoor ba ñu dikkee sëriñ bi nee na seen ñaari Abdou Samad ya day laa bëgg a gis tey dem ñu ngi fi waaw day ne seen ñaari Abdou Samad yaa ngi fee ñu ne ko waaw ku ci nekk na ko man de sëñ Abdou Samad ngi sëñ ma jëmb tontu ko sëñ Omar Batoor tontu ku ci nekkoon na man de sëñ Abdou Samad mu ngi ci kan mu ni wooye bu nu yooye laa bëgg a gis tey ñenn Abdou Samad ba tey mi ngi mooy Abdou Samad Sylla loolu mi sëñ ma jëmb si mais nag faatu woon na man xeet mooy maa ngi sëy bi moom ba ñu dikkee ñu ne ko bu ne day dikk nañ sëriñ bi ne nañ leen yaatal ba ñu agsi fi ma xool leen ba ñu dikkee bay bëgg a toog sëriñ bi ne déedéet taxaw leen rek ba
mais tuuti rek sëñ bi daal neex dem leen te gannaaw mag ña toog dama leen a bëgg a gis saa bët rek ba ñu demee ba toog sëñ bi daal di wax ne man de yaari gune yi ak xay ji de ñoo xamal ne gàttatuma wu fan ñoo ma xamal ne gàttatuma wu fan yaari gune yi maa yaar seeni baay ba denc leen kër ba ku si ne boo demee ba ci kanam tuuti mën a wutu sa baay xay gi bañ ko jëmbatee maa koy suuxat sama satla gi ba màgg tiim ma meññetum àjjana xay gi lañ ma ko jëkk andili ci àdduna sëñ Mbay Saar daal di jóg summi dara jëm yoroon daal la koy laxas ca xay ga yeewa yeewam ne mu def yaramu neen sëñ bi daal ne ko waa baam kat saa yi man mu tooy def yaram loo ci jublu mu ne ko yàlla kat man garabu àjjana faaw mu wadd ko ndax ma lekk ca meññal bi sëriñ bi daal la ñoddi kaala ga muuñ ne ko jar na ko sax de jërëjëf ne ko jar na ko sax de jërëjëf am ci mag ñi kenn ko daal di fab kaalaam daal koy sànni sëriñ Mbay mu sarax laa ko ci ndodd sëriñ bi ne man day tey li tax ma woo leen góor mag day tey nit nu ma ko daan dàqee mu daw def naa ko tey mu tër mu nga jóge ca xojal dikk ci këram gi ci nun ko ne kuñ dana suñu lu màggat rek waaw daal di wax ne ma nga yor lu bon wut si ma mu ne ko boo lagsi de mu ne ma gis nga sama lu bon lii ma yor ma ne ko mu ne ma ci kër gi laa koy xëpp si ma ne ko ma gis nga sama xepp lii ma yor mu ne ma ne ko boo ko fi xëppee ma xàpp la ko moo xam ya wax nee na mu daal ma meccu ne ma loolu ko defoon yàq nga ko sama band yëpp toñ ba yëpp sama xol tàng na waaye nag léegi sama xol dal na sama xol yi ñu bëgg a sedd ma ne ko lu koy seral mu ne ko fayu mais bëgg a fayu rek mu ne na ngay fayoo mu ne ko man xam naa ko danaa la ko wax sax ndax mënatoo koo faj yow lee nga dem yaa ngi bëgg a dem feneen lu ma xam la waaye mayit mën na maa jaar ci xasaay gi nga xam ne taalif nga ko ba am ci dara joo xam ne benn yoon mus ko am ceet bi lëggéey nga yàlla yonante bi lëggéey boo xam ne benn mus yonante mus koo lëggéey waaye nag xasaay bi kat doo ko yenu yóbbu fi nga koy bàyyi sa taalib bi nag moom dong lañ leen namee sa gannaaw mayit am naa pexe moo xam ne ñi fu ñu dajee ba di la ko namee mu di ko sotti fo seen xol ñu ngi foo ba asamaan set ma yóbbu leen ca safaanu àjjana ñu dee sëñ Tuubaa ko wax mu ne ma man day tëj nga ma dem say doom ñu tama ticc ma dem sa saadix yi ñu tama ticc wante nag sët yi ñëpp dañoo bokk tama foo mën a jaar daal mayet am naa fu ma jaar ndax fa la yàlla maye fa la ma maye fa la mayeeg baax fa la mayeeg bon te ngi mën a ko yaag caag loolu nag loolu Iblis wax sëñ Tuubaa dërëm na ko day nafsi wa diini suma ahli wal walad del wax ne dami wa ahli wa awlaadi ne sama jëmm samay xasaayit samay saalix samay doom del ko wax del ko baam su ne nafsi wa diini suma ahli wal walad xanaa mu ngoog dami wa ahli wa awlaadi sama jëmm samay xasaayit samay saalix samay doom nee na doom yi mënoo ñu ñàkk waaye nag saalix yi ñoo jiitu ndax kër goo ci mu rafet saalix yaa ko liggéey waaye doom yi liggéey bi kon nag ñoom ñaami liggéey bi
ñoom duñ mën a ñàkk te doom yi duñ ñàkk mukk ndax samay doom daal di wax ne foofu sax dañu bokk la waxtaan foofu ci waxtaan bi jàpp waxtaan bi léegi noonu sëñ bi daal di wax ne kon nag na ngeen góorgóorlu lu baax te bis que ak buum dagg na léegi tënkan naa ko baa dem ci géej gi ba yeew ko mu ne tut dara sama gannaaw bi ma dikkee nag moom nga dagg nii mu ngi liggéey may liggéey maa ngi fexe nag ci saab liggéey man la ma liggéey di mënu ci dara xaw ma nag la ma liggéey waaye illaahi xinni yowman jawaama aqaafuhu wali ajmuroran haajal sama kalbar foofee ñu taxaw juróom fukki junni ci at ñaqara la mel ne taw koo mën na yaakaar lu dar jam rii mu ko ni ñëwti moo leen gannaaw teeluma leen xama gisaguma ak yàlla ba xam na may defal moom ana foofee lu fa xew yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummata xayra man rahima feeg rasulullah di ko lay kenn du atte dara te bu dikkee ba war li waal am moom day fa si dëru mun taa la may fekk sama ne ñooñee nag mooy ñi nga xam ne joxe nañu seen loxo mën na nga ko ñuy xiif di rafle di mar booleeg seen jaamu yàlla booñu ci seen liggéey dara booñu ci jaamu yàlla gi dara yaddaxuluna jannate waraan isa fi dunya wara annama ñoom ba faw ñaar fukki ak juróom si ñoom moom kus yàlla man ko mottalee ca pénc moom ñu ngi ko sotti woon da ko wax yaar yoon nga xam ñooñu nag ñoom la àndal ci barab boobee mus ñëw mooy sama ndigal mukk lépp lu yàlla digle daw nañ ko ne ko ñebb jot lépp lu yàlla tere daw nañ ko ba daaw ko ne ko doon mes ana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh li ma dégg ci Sëriñ Ibra Caan mu sëñ ma Sàmba Mbàkke sëñ ma Sàmba Mbàkke moo ko yar ba tey mi ngi liggéey sëñ Ibra Caan Ibra Caan nga Mbàkke ku sew la